jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy door rek premier ministre Ousmane Sonko ginnaaw déclaration bi nga xamante ne rek defoon na ko nag niki démb ci ngoon ci plateforme digitale yi di exprimer wu ci arrêté bi nga xamante ne rek ma ngay sàkk Cour suprême daal di koy yëngalaat ci coowam li nga xamante ne rek moom moo doxoon ci digganteem ak Mame Mbaye Niang ci jamono bi nga xamante ne rek mi ngi woon ci kujje gi maanaam ci nguuru ko Macky Sall kii di Mame Mbaye Niang nag moom ci jëmi boppam ne nañ boobulee dossier nag fas yéene nañ koo lëñ bët mu ñeel dossier Prodac moom ilimaanu jawrin bu njëkk bi nag daat nay fësal yeneen i sujet yu ñeel situation réew mi ginnaaw réaction yi nga xamante ne rek ñu ci bëri ñu ngi koy def comme habitude bi nga xamante ne rek jox na Alassane Sall daal dina koy am nag daal di critiquer nag kàddu yu kii di Ousmane Sonko moom Ousmane Sonko jamono ji nag mi ngi ci ab recherche permanent boo xamante ne rek jamono ji xamul sax fan la cay génnee mu nekk premier ministre bi nga xamante ne rek jamono ji mi ngi ci njàqare ginnaaw bu mu gisee ni rek dafa daal di tële ci kàddu kii di Mame Mbaye Niang ci lu ñeel koom-koomu réew mi ak question sociale yi ak faat bi nga xamante ne rek saa su ne ñu ngi koy nemmeeku nag ci biit réew mi rawatina nag ñu faatu ci propre dossier jamono ji nag yëf yi ñu ngi ko fas yéene yóbbu rek fi nga xamante ne rek moom mooy ca wàllu yoon nee na nag déclaration yi nga xamante ne rek moom la ca député bii di Thierno Alassane Sall daal di def daal dina cay toftal nee na nag nañu déglu rek li nga xamante ne moom mooy àdduna wërngal këpp ginnaaw moom ci jëmee boppam rek dafa am jafe-jafe ak wàllum yoon moom président de la république mi nga xamante ne rek jamono ji daal dafa daal di nekk ci jafe-jafe ndax gis na ne rek réew mi ñu ko dénk nag mënu ko yor maanaam dafa incompétent du samay kàddu Thierno Alassane Sall moom moo ko daal di xamle ne nag jamono ji daal ñoom ñooñu nag ñooy nekk di yooxu ak complot boo xamante ne rek ci atum mars 2021 la woon tey ji nag jox nañ leen nguur gi waaye mel na ni rek ñu contrôlé ko nag daal nay jafe di kàddu kii di Thierno Alassane Sall du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seen xibaar